ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii. auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. maa ngi sant yàlla bu baax xanaa dañuy tàmbale ci kàddu rek ci sant ko te tamit wax li nga xamante ni moo sabab ziar bi di ziar boo xamante ni dafa lamboo ñaari mbir bi ci njëkk mooy ñu ñëw di siyaare suñu sëriñ Cheikh Saliou Mbacké mu amaat beneen dayo bu ci am mooy mu dajeeg ñaani Cheikh Saliou Mbacké gi kon daanaka ñaari bés la yu am solo si ñun murit ndax murit dafa war di ziyaare ab sëriñam di fàttalu tamit ak sëriñam mi ñuy fàttalu sëriñ bu mag ba di Cheikh Saliou Mbacké kon bés bi bésu cant keese la ak bés boo xamante ni dañ fay ñëw ngir am ngërëmal sëriñ bi ndax yaakaar naa ne taalib moom fu mu nekk fu ne am ngërëmal suñu borom lay wut te ngërëmal suñu borom mu lañ ko wute si ngërëmal sëriñ bi ndax sëriñ bi ñu gërëmee rek maam mel na ne suñu borom gërëm nañu kon moo tax ñu jógee fii ba Kaolack maam sa daara ji kawoon ñëw fii si Fatafata Touba Fatafata ñëw fekk fi suñu sëriñ suñu wasila suñu royukaay si lépp di Cheikh Saliou Mbacké ibnu sëriñ Cheikh Asfal ibnu sëriñ Basiru ibnu Xaadim Rasul ñun waa daayira Xidmatul Xadim Touba koon ñoo ñoom fii di siyaare sëriñ bi kon nag ñu ngi si ànd ak suñu sëriñ Abdou Aziz Mbacké ibnu sëriñ Mouhamadan Mbacké ibnu sëriñ Abdou Aziz Baara ibnu sëriñ Baara di nekk suñu jëwriñ si liggéey bi kon ñu ngi koy siyaare ba Mbacké di siyaarawaat sëñ Adi mi nga xamante ni mooy jëwriñ waañ bi ak sëñ Nazir mi nga xamante ni si jëwriñ kuréel la bokk kon ñu ngi ànd ak ñooñu kon dañuy daal di dugg rek si sababu ziar bi ndax amaana sëriñ bi sax jàppalu ñu bési ziar bi amaana ñoo toog ba benn bés rek ñu xalaat ne ñun kat ñu jaaree ci buntu bii muy bésu ñaanu sëriñ Saliou bii ñu jaaree si ñëw di siyaare sëriñ bi kat ay tawfeex képp la ñuy yokk ñu jàppoon ko nag wax ko sëriñ bi mu bëgg ci lool ba xamoon ñu ne kat maam ni ñu ko jàppee nii kat maam dafa am solo lool ba dafa mel ni dafa dëppook li nga xamante ni moom la bëgg kon foofu dañ fa jël ngir maam jëfal sëriñ bi loo xamante ni nag maam da ciy bëgg ngir ñu am si ngërëmam kon nag waa koon yëpp lañ ko àndee nag waaw muy ñi nga xam dañoo nekk ci daara ji ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew kenn ku si nekk maam jël nga sa dërëm maam tàbbal ci bés bi kon ñu ngi leen ciy sant bu baax cant goo xamante ni am na tàmbali ndax te amul yemuwaay ndax ñun kat sëriñ Saliou mii lañ am kon ku ñu ko jàppale ku ne maam des lay jàpp waaye ku ñu xeebal suñu bés bi ku ne maam dañ lay xeeb waaw ndax sëriñ bi lañ am moo tax ñu dajale lépp loo xam ne am nañ ko ñëw siyaar si sëriñ bi fii ngir am tawfeexam kon nag waa koon ñu xamee ko noonu saa su ñëwatee ñu gën ko waajalati waaw xam ne fii de ku ñëw fekk fii sëriñ bi maam xam ne sëriñ bi de mu ngi ci li mu war a nekk kon ñun taalibe ñoo war a gën a jaajuwaat gën a góorgóorluwaat gën a jëf boo xamante ni diggante sëriñ ak taalibeem waaw diggante sëriñ ak taalibeem moom mun nañ si jàpp lenn si ay mbir loo xamante ni buñ am benn bëgg-bëgg buñ am benn ndogal si ñun maam lépp nañ ko sëriñ bi tànnal ginnaaw bu ñu ko sëriñ bi tànnalee maam nañ jàpp ne loolu mooy li gën si ñun lépp lu ñuy dugg tamit maam ñu am ci ndigal sëriñ bi waaw ñu sëriñ bi tam nu mu ko jàppee nu ne maam ñu bañ a am dengal wala day xalaat naan sëñ bi waroon naa def nii wala waroon naa def ne lépp lu sëñ bi jàpp rek wax ñu ko rek wallahi azim fekk ànd nañ ca ba yàgg waaw ndax loolu mooy tax loolu mooy jikkooy meloy murid saadiq loolu la lépp lu sëñ bi jàpp rek wala mu wax la ko rek maam jëlal nga jëfee ko xam ne sëriñ bi maam lu ñuy jëriñ képp la ñuy digal waaw lu ñuy lor lu ne mu sëral ñu ko kon nag ñu gën si góorgóorluwaat gën a jàppantewaat tamit suñu mbokk taalibe yi ndax sëriñ bi nee na mbokk taalibe ak mbokk taalibe bi ñi dimbalante di duddantee doom di siyaaramante di joxante ay koppar maam da ko gënal foofu nga ñëw jox ay milliards waaw te dem mu ne tamit mu ne taalibe bi nga xamante ne moo nekk si ak njub
maam moo ma gënal ngay jël ay milliards dama ko jox kon loolu war nañ fa def ab seetlu muy ñun taalibi sëriñ bi kay ay royukaay lañu war a doon ci dëkk bi ñun taalibi sëriñ bi ay tànneef lañu war a doon ginnaaw bu ñu sëriñ bi tànnee da sëriñ bi kat ku koy liggéeyal ku ne maam yaakaar naa moo lay tànnal boppam kon nag ñun ginnaaw bu ñu bokkee ci tànneef sëriñ bi maam am na lu jëm lu bële war nañoo jomb war nañ jombale lenn li suñu bopp waaw nañ dooni taalibe sax ci taalibe di jëfee ndigal bàyyi tere bu ko defee dañ am ngërëmal sëriñ bi te ngërëmal sëriñ bi ku ne xam na lam lamboo lan la ngërëmal sëriñ bi mu ngi amee dañ suñu àdduna dina defaru suñu alaaxira dina defaru kon loolu ñu gën ci bàyyi xel xam ne sëriñ bi day mu ngi ci la mu war a nekk kon ñun taalibe yi dañ xoolaat suñu bopp gën a góor gu war a nañ jàppee sëriñ bi gën ko jàppee sëriñ bi xam ne wallahi azim maam njëriñ képp la ñuy jural sëriñ bi nag ku ne xam nay mbiram sëriñ bi du wax kenn dara si wàllum jëfal ma wala defal ma waaye kenn ku si nekk war nga xam fa sëriñ bi toll si yow maam nga toll fa sëriñ bi ndax ñun ñoo waroon di génne ay xiiwal ñoo di ko jox sëriñ bi waaye day wallahi azim sëriñ mooy jël ay xiiwalam di ñu ko jox topp nag lépp bépp xew bu ñu mënti am maam moo fay njëkk moo fay mujj te poosam tamit du ko fekkee wallahi azim am na benn bés mu am benn mbir bu moo doon def sa kër ga wallahi azim bi mu ñëwee jël kàddu ne bés bii day man li ma bàyyi kër ga am ay mbir yu mu doon def yoo xam ne ci wàllum jaamu yàlla la wàllum sunna la maanaam mu ne bés mu ne li ma bàyyi kër ga day buñ ma doon fay ay milliards maam du tax mu bako maam loolu wax jooju saa su nekk ndax may travailler kon loolu wax ju rëy la kon sëñ bi maam daf ñu bëggal boo xamante ni day maam ni ñu bëggee ñun est-ce que bëggee nañ ko ñun sëñ bi ni mu ñu jàppee ñun est-ce que jàppee nañ ko kon nag nañ xoolaat bu baax xool fi ñuy teg suñu tànk xam li ñu am lan la li ñu am da nga xam lan la am na benn mag léegi mu ngi ma naan wala azim yàggatul dara wala sax ñu ngi si jamono joo xamante nii maam këwoon pour nga gis sëriñ bi maam lu jafe lay doon te mu ngi am na sëñ bi daanaka ay saara la fay ñëw kon daanaka am na ñoo xamante ne xëy na gën nañ gis njëriñ li ne sëriñ bi kon nag ñun waa këwoon nañ yeewaat nañ xamaat li ñu am lan la buñ ko sàgganee day wallahi azim na am ñeneen ñoo xam ne dinañ ko jël te buñ ko xasee jël am nañ ci farul lool ndax sëñ Muntaxa moo xam ne ñu ko wax ci ziar ne ki ngeen am nii day maam na ngeen ko jàpp ndax man la fa nekkal waaw su ngeen ko amutoon tamit di nga ko jéem a wuti te du ngeen ko am kon loolu tawfeex la kon ñun luñ am comme ni ko sëñ Muntaxa di waxee tawfeex suñu borom lañ am kon nag ñu si santaat bu baax di ñaanalaat ñëpp ñoo xam ne jàpp nañ si ziar bi comme ni ma ko tàmbalee woon rek ñoom madame la maire waa Koon yëpp ñoom Pa Ali ñoom ñëpp jàpp nañ si ziar bi muy waa Koon yëpp daal kon nag ñu leen di ñaanal suñu borom dafa leen tawfeex te di leen fàttali tamit ñu gën ñoo jàppal sëriñ bi waaw ndax nu ma ko waxee ku ñuy jàppal sëriñ bi ñu jàppal waaye ku ñuy xeebal sëriñ bi ñu xeeb say mbir waaw kon ñu ngi santaat bu baax di tubaat si kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah di ñaanal waa dëkk bi nga xam ne ñoom lañ fekk si wax yaatal nañu lool kon ñu ngi leen di sant di leen siyaare di leen na nii képp la waaw mbir moom bu waa ko woon xamul li ñu am lan la yéen xam ngeen li ngeen am lan la kon ñu ngi tuubal foofu suñu kàddu yu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf jëriñ kàddu yi am na solo lool tamatale ñu ñaan suñu boroom yàlla nañ ci defal ak dégg ak topp ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim xanaa dañuy santaat suñu boroom subhanahu wa taala rek ci tawféex ji mu ñu tawféexal ñu mën a dajewaat ak bis bii ndax kat ñun ñii fi daje lu sunu njàmbaar moo tax ñu daje fi amaana tamit ñi ñëwul seenu yaafus moo tax ñëwuñ waaye ànd ak lépp rek di jéem doomu aadama bi ngay jéem ba sa kem kàttan rek day tax a doon bañ a doon yaafus kon defe naa ne jëwriñ daanaka tudd na tur ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi suñ jëwriñ yi ñu bokkal jotaay bi ñu ngi leen ziaraat bu baax a baax a baax tey bala ñoo yaatal kàddu yi ñuy fàttaliku ñi nga xam ne suñ borom dogal na ñu doon ànd ak ñoom liggéey bi te suñ borom jiital leen te defaluñ suñ borom lu tax mu bàyyi ñu fi yóbbu leen ñoom tamit defaluñu suñ borom lu tax mu yóbbu leen bàyyi ñu fi muy ki ci jiitu di bàyyi Murid Fall di doon suñu waajur doonoon wéttalu sëriñ bi doonoon waajur ci sëriñ bi doonoon xarit ci sëriñ bi nga xam ne daanaka fu masaana toog rek suñu diggante ak moom lu mu gàtt gàtt dinañ jëriñu ci moom kon ñi ngi ñaanal bàyyi Murid Fall fa mu nekk ca jannatu firdaws yàlla na saa borom yokk ay leeram taas ñu ci barkeem
ba lépp loo xam ne mas na koo sonnal sëriñ bi suñ boroom defal ko ci lu kawe ak njortam ci barke Cheikh na Ahmadou Khadim waaye bu naka noonu ki nga xam ne mooy Baye Moustapha Boy noonu la meloon ci digganteem ak sëriñ bi doonoon jàmbaari sëriñ bi daan bàyyi ay yitteem lépp ngir mbégteem sëriñ bi waaye ki nga xam ne nag mooy Baye Coumba Sène moom daanaka kenn du ko nattable digganteem ak sëriñ bi moom daanaka magi ko woon nga boo tuddee sëriñ Saliou rek képp koo xam ne boo nekk na ko woon tey mag daan la diggante sëriñ Saliou ak Baye Coumba Sène kon kooko ñu ngi koy ñaanal ci bis bii suñ boroom defal ko ci tawfeex ak taysiir ba lépp loo xam ne suñ boroom ma ngi koy séddale ci ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal waaju baax yàlla bu ko suñ boroom xañ dara ak mbooleem koo xam ne rek daan na ànd ak ñun liggéey te suñ boroom dogal mu jiitu bëri nañ waaye mënuñoo lim yëpp waaye ñëpp ñi ngi leen di fàttaliku te di ñaanal suñ boroom defal leen tawfeex te jéggal leen lii nag ñi ko jëriñ waxee rek mooy li ñu fi dajale ñëw fi ngir lan bàyyi suñu yite ngir lan bàyyi jëlal suñu alal di ko ci def ngir lan ngir jéem a fay bor boo xam ne nit lebal na la ko te amu mënoo koo fay nga nekk te di jéem a fay ndax loolu moo jiitu ginnaaw bi nga xamee ne ziar day jariñ ndax loolu booba boo ko xalaatee day mel ni intérêt boo xam ne ci ñun la jëm si waat ndax ziar bi liñ ci am sëñ bi ameewu ko ci ñun li ñu am ci ziar bi sëñ bi ameewu ko ci te ñu ñàkkoon koo def du wàññi sëñ bi dara waaye ñu ñàkkoon ko def ñun lay wàññi dara ndax ñun ñëpp kenn ku ne xam nañ ni daan nañ liggéeyal sëriñ bi ci fànn yëpp nag daan nañ fa liggéeyal sëriñ bi waaye diggante bi ñu commencé jàpp ziar bi léegi yokkute yi ñu ci yëg suñ bopp suñ jëmm yi wallahi azim daa mosuñu koo yëg képp koo xam ne ñëw nga ci ziar bi ay at yokkute yi nga yëg sa bopp mosoo ko yëg te daan nañ liggéeyal sëriñ bi ci fànn yu bari yu fasanti ko waaye ziar moo doon loo xam ne njariñ li ci taalibe bi di am moom sax mënu koo xam ci zahir mënu koo xam ci baatin mënu koo xam ci genn wet ndax boo ko defee day mel ne ndigalu suñ borom loo xam ndigalu suñ Tuubaa loo xam ne da ko digaloon taalibe yi ñun ñu bokk ci ndigal loolu jëfee ndigal li ndax boo demee ci yenn xasida sëriñ da ngay dégg mu ne la jour man tuhib mooy ki nga bëgg dee ko ziyaare ci waaye ki nga bëgg nag suñ borom dogal mu doon sab sëriñ kooku nag day mel ne bonus bi day far multiplier wu day mel ne day far multiplier wu nga xam ne bëri na ñun bayit yooyu sëñ bi ràbbale ngir ñu ziyaare ji ab sëriñ day mel ne ñun ñoo tax ndax boo xoolee ko woon fa mu nekk ak Fatou Fra fi mu nekk daanaka day doon diggante boo xam ne diggante bu jafee ñëw la bala nga xam nga jëloon yoonu individuel ngir ñëw fi yow képp daanaka mën ngaa daje ay jànkonte ay coono yoo xam ne kéemaan waaye day mel ne loolu lépp sëriñ bi da lay xamal ne la laa yam na ànd ak boo ñu ziyaar ji mu ne ko ak soreem bu mu tax nga bañ a dem ne dama koy ziyaar yi kon lii ziyaar bi ilhamul ilaahi lañ ko mën a tuddee mooy loo xam ne suñu borom moo ko yenkiwal jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñ bi jiite liggéey bi suñu borom yenkiwal ko ci jamono yu ñu toll ne ko lii ngeen di liggéey baax na loolu waaye war ngeen cee boole bàyyi seen yite dem di ziyaar ci sëriñ bi kon day mel ne loo xam ne ilham la joo xam ne suñu borom moo ko yenkiwal ci am xelam mu dëppoog nag bis bi nga xam ne buñ sañoon mu doon beneen bis waaye mënuñoo am bis bu ëpp bi ndax suñ sañoon mu doon bis boo xam ne mbégte lay doon sëriñ bi buñ sañoon mu doon bis boo xam ne sëñ bi saa bu ko fàttalikoo xolam neex buñ sañoon mu doon bis boo xam ne sëñ bi saa bu ko fàttalikoo day yëg bànneex boo xam ne waaye suñ borom nag moom mooy sabab ay mbiram moo koy defee nu mu ko soobee ndax ki nga gën a bëgg gën koo fonk gënoon koo wóolu mu gënoon na sa lépp bis bi nga ko ñàkkee moom doo ko fàttaliku mukk ba ci ak jëlee lu la neex kon ñun ziar bi ñu fi ñëwee loolu dañ ko war di bàyyi xel suñu diggante ak sëriñ bi te xam ne ki ñu fiy ziare si bis bii kat toog na ay at yoo xam ne at bu ne dina ci tëju ñeent fukki fan ngir tënju kooku noonu ñu jàppoon ne dañuy tëju xalwatu nekk te yow moom sëñ Saaliwu moom la cay nekk di naqaru demal ba tey nga xam ne bëri na ci at yoo xam ne daf ko doon tëju ñeent fukki fan yoo xam ne du ci génn dem fenn da koy tëju képp ngir ñaanal ci sëriñ Saaliwu Mbàkke kon kookee fa ko sëriñ bi tolloon kawe na te loolee jafe na nga dégg ko ci moom laa ko njëkk a déggee ci loo xam ne nit wax na ko du ci amul ci keneen ku moo xam ne mas naa ko ci dégg du téere bu ma ko liir du keneen ku ma mas a dégg mu ne ba ma ñàkkee diw dama ko doon tënju di tëju ñeent fan di ko tënju ndax soxna bu ñàkkee borom këram dina toog ay weer yoo xam ne du dem fenn day muur jaamu yàlla jàpp julli jaamu yàlla yor kurusam di ñaanal borom këram boobu faatu
nga xam ne sëriñ bi melokaan woowu la jëloon bi nga xam ne ñàkk na sëriñ Saliou kon suñ sañoon bis bi dañ koy demee feneen waaye moom beneen tawfeex ji nga xam ne mooy ci mbégteem mooy lan mooy bernde yi muy togg di ko jox jaam yàlla yi ñu koy xewloo loolu moom mbégteem lay doon moo tax ñun ci boor boobu moo tax ñu ci jéem a rey suñu kéem kàttan di ko fa def ngir jéem a sax bégal ko ci ngir jéem sax bégal ko ci ndax bis bi moom mënutoo doon mbégte ci moom waaw mënutoo doon mbégte ci moom waaye loolee bu ñu ko defee nga xam ne loolu bégalal ko ndongaam yi bégalal ko dëkkandoom yi bégalal ko soppeem yi nga xam ne ñoom ñoo ko wër boobaa dina mën a féexal xolam côté boobu nga xam ne suñu borom nattoo na ko ci muy lan joxe ñam kon mu doon loo xam ne dañ ko war a gën a bàyyi xel te xam ne fii bu ñu fi ñëw kenn ku ne war ngaa mën a joxe sa sas waaye bu ci yam de da nga fexe ba lépp loo mën ci berne nga jaayante ko boole ko ci waaw loolu moom ñun ñëpp dañ ciy war a bàyyi xel te xam ne lépp lu fi waaye indi ci ay berne du bokk ak ki fi nga xam ne dafay indi leneen mun ta yam ndax chance boobu rek mooy chance bi nga xam ne ci la ñuy jaar ngir jéem cee bégal sëriñ bi kon nga xam ne ni ko jëriñ waxee noo ngi santaat waa dëkk bi bu baax a baax a baax ndax lii nu ñu defal de kawoon nga nekk daanaka maanaam du ma ne amu fa de waaye dana xaw a rafle ci ay côté ndax mboolem matériel yi nga xam ne ñu ngi koy soxla woo ci waañu amul benn boo xam ne fay nañ ci fukki dërëm ñoo ko lijjanti yéenee ñoom ñoo ko fay seen koppar ba ci yenn yi mënta ñàkk sax dañ koo jaayante dem jëndi ko indi ko ngir jëmmi Serigne Saliou te moo ne at yi Serigne bi def kawoon defagu ko fii lim jariñ waa kawoon tamit jariñu ko waa dëkk bi kon ñii day mel ne dañoo am Serigne ba pare xam ko ñun ñu am Serigne ba pare xamuñu ko day mel ne ñun ñaar boo comparé kawoon ak Fatou Fara day mel ne loolu la jox ñii dañoo am Serigne bi xam ko ñii am Serigne bi te xamuñu ko kon ñun waa kawoon war nañoo xoolaat geesu bu baax a baax ndax am na daayira boo xam ne mi ngi samp fii te ci kanam tuuti da nga fi gis loo xam ne da nga naan est-ce que ñii lañ fi doon fekk si ndax lii ñuy def nii mooy dañoo bëgg a nangu si mbir mi te duñ ci jot ak ñun boo gisee ni ñu doxalee at mu jot dinañ yokk dara moo lay wane ne kon ñi dañoo bëgg a nangu mbir mi ci loo xam ne ñun sax duñu yëg ne ñi nangu nañ ndax togg yi bu ñu fa demee lépp daanaka ñoom ñoo koy def ñun dañuy taxaw di xool bagage yëpp ñoom ñoo koy luye kon waa dëkk bi amee nañ leen cant ak njukkal tey ñaan suñu borom lii nga xam ne ñi ngi koy àndee yàlla nañu suñu borom gën a dëgëral ñu yàgg ko àndee ci kàttanu sëriñ beeg mbaaxam kon daal ñi ngi xamalaat mbokk taalibe yi rawatina ñi dëkk kawoon nañ gën a gorewaat suñu digganteeg sëriñ bi loolu képp moo ñu desee suñu diggante ndax sëriñ bi ak ñun wàccu naa ñun ndax am na ci yoo xam ne suñ koy wax répétition lay doon waaye lu nit ki xam koo xam ne boo amee yitte mu taxaw ci boo feebaree moo fay jiitu boo amee ku wàññeeku moo fay jiitu moo fay mujj kookee amatoo loo xam ne deseen la ko sa digganteeg moom desalul la dara kenn ku ne ci ñun waxuma la yow sax waaye sa xarit bu la jegee sax koo xam ne sa xarit la rek bu xewlee sa sëriñ bi xam ko dana bàyyi ay yitteem ñëw teew fa ngir sa jëm waxuma la ñi nga xam ne nag ñoo aju ci moom kon sëriñ bi moom nim ñu fonkee sax ñun fonkee wuñ ko noonu kon jëriñ wax na ko noonu képp koo xam ne yaa ngi ko woon moo xam autorité yi jiite dëkk muy madame le maire rek ak képp koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk ba boo bëggee sunu jaxasoog yow gën a taw féexe soo bëggee lépp loo bëgg ci ñun mu yomb fexeel ba liñ soxla suñu diggante ak sëriñ bi rek nga jàppal ñu sëriñ bi képp lañ soxla boo ñu jàppalee sëriñ bi mel na ne nga jàpp nga ñu soo bàyyee sëriñ bi te mel na ne bàyyi nga ñu ndax moom la ñu am mooy suñu lépp boo ko jàppee jàpp nga ñu ñun ñëpp waaye boo ko bàyyee te bàyyi nga ñun ñëpp kon ñëpp képp koo xam ne yaa ngi ànd ñun lii dañuy bañ a lim ay tur di am ñu ñuy fàtte waaye képp koo xam ne jàpp nga ci liggéey bi ak noo ci mën di jàppee ñu ngi ñaan suñu borom defal la tawfeex ak taysiir te lii ñu dajee fii yàlla nañ ko yàgg a dajee ay at yu bëree bëri ci kàttanu sëriñ bi ak mbaaxam te lépp loo xam ne ñu ngi ko fiy sàkku si yàlla bu ñu ko dara yàqal ndax sëriñ bi kat fàkk bi ñu nekk nii nee na ma ba mu fiy ñëw yéene ji indi woon suñ Tuubaa ci dëkkam bii di Tuubaa yéene jooju kese moo ko indi woon fii mu nekk te defe naa ne yéene jooju kenn ku ne ci ñun xam na ko kon ñi ngi ñaan suñu borom ña nekkoon ak sëriñ bi la leen suñu borom defaloon ci tawfeex muy ña nekkoon ak sëriñ Tuubaa ñun ñii nekk ak sëriñ bi yàlla buñ ko suñu borom xañ ndax yàlla ma ko defaloon sëriñ Tuubaa moo ñu boole waat ak sëriñ Saliou te bu ko soowee mu defalaat ñu kon ñi ngi ñaanal sëriñ bi yàlla na fi yàgg te wér yàlla na ay naalam mat
yàlla ay naalam mat ci ñun tamit suñuy naal yàlla na mat ci moom ndax ñaar yëpp dañ koy ñaan suñu borom dañuy ñaan suñu borom ñun liñ naal yàlla bu ko dara yàq te yàlla nañu suñu borom saa su ne mu ñu teg ci yoon woo xam ne dañuy mottali suñ naal yi mébét suñu déggante sëriñ bi kon képp koo xam ne teew na fi lépp luy aajo joo fi indaale tam doon aajo ju neex suñu borom yàlla na ko fajal képp koo xam ne indi na fi ràgg-ràgg xol yàlla na ko suñu borom saafara ñuy ñaan suñu borom tamit ñi nga xam ne at mu jot ñi ngi ànd ak ñun mooy ñi nga xam ne ñooy DMS ñi nga xam ne mooy daayira bi nga xam ne moo nekk Poroxaan te ci njiital Serigne Cheikh Mbacke doon ki nga xam ne ab jarbaat la ci Serigne bi ñu ngi koy ñaanal moom it lii nga xam ne saa su ne fu ñu wootee mu ànd fa ak ñun ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàlla na ko ci defal tawfiix ba fépp ñuy dégg yi nga xam ne ñooy ay réseaux sociaux yi fépp rek ñu dégg ko fa incha allah ci kàttanu yàlla mbaaxam comme ñi ngi wàccee foofu suñuy kàddu tey ñaan suñu borom may ñu mucc xéewal tawfiix yu ànd ak taysiir wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane-Actu TV te nga bës cloche bii